kii nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ki nga xamante ni nag mooy Ndiaye Lo mu ngi génn di joxe avis ak conseiller ci problème bi nga xamante ni nag am na diggante ki nga xamante ni mooy Titi waaye aussi ki nga xamante ni mi ngi nekk di ko xuloowal di Daba Seye di bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. Viviane Titi Aïda Samb ak Daba Seye seen coow li yëg nga ko. non am na yu may gis internet bi de mais xaw ma lu xew de lan moo xew. Man daal Daba Seye ak Titi fan yii ñu ngi wax bu kii waxee fii kee wax fee yaa ngi dégg. xam naa nag duo bi ñu def waaye Viviane daa waroon a woo Titi woo Daba Seye woo Aïda Samb. ñu nekk carte triplé. muy ñett. yaa ngi dégg buñ ko defee noonu loolu lay dàqee. waaw loolu may dàq moom. waaw mais comme que noonu la demee pourquoi pas Titi Kumba Gawlo Ami Collé Dieng. maanaam daal ñi ber seen coalition daal. dëgg la. arrêté leen de dañ seen borom de. pourquoi pas Titi Kumba Gawlo Ami Collé Dieng duo. waaw loolu tamit duo bu doy waar léegi bu ko defee loolu maanaam day fay coow lee. waaw da koy fay mais industrie musicale Sénégal. moo demee noonu man pourquoi. depuis bañ dalee xaar. featuring Viviane. ak Titi ba tey mënul am. surtout Titi. maanaam ñun nekk nañ xale. ba nekk mag. ba suñuy doom di waaj a nekk mag. mënuñoo fexe ba def featuring. waaw te ñaar ñooñu bokk nañu label. yàgg ci label ba trop. même ñi nekk ci label bi sax mënuñoo réussir pour boole leen. ñu dem ba génn ci label bi nekk seen bopp. te ba tey mënuñoo booloo. te man pour man. musique du comme sénégalais yi niñ ko foogee quoi. dëgg la maanaam dañoo war a xool fans yi li ñu bëgg. ñu lu fans yi bëgg te ñun loolu lan bëgg de. waaw te industrie maanaam duo tata Titi. ak sunu yaay Viviane. xanaa xamoo ne foofu woy fi na Viviane naan. uppal xaw ma Viviane xaw ma lan ak lan fuñ bàyyoon Titi mu ñëw ne leen. soxna Jaara yaa bën géej mbaam mu laan ma naan wal ku bëgg ndawal taalil tu bi yaatu na baawaan Viviane xam nga loolu Titi bu ko fa ñu son loolu day neex ba de dañ ko loolu lañ bëgg di lu doy waar lay doon. no duo bi moom faaw mu am Viviane ak Titi. non duo bi il faut gars yi yéen a ko war a réclamer. sénégalais yi bàyyi leen di bàyyi waykat yi. waaw ñuy def lu leen neex. yéenay public bi. jaajëfati. yéenay public bi yéen. depuis bañ dalee xaar. featuring Viviane. ak Titi ba tey mënul am. surtout Titi. maanaam ñun nekk nañ xale. ba nekk mag. ba suñuy doom di waaj a nekk mag. mënuñoo fexe ba def featuring. waaw te ñaar ñooñu bokk nañu label. yàgg ci label ba trop. même ñi nekk ci label bi sax mënuñoo réussir pour boole leen. ñu dem ba génn ci label bi nekk seen bopp. te ba tey mënuñoo booloo. te man pour man. musique du comme sénégalais yi niñ ko foogee quoi. dëgg la maanaam dañoo war a xool fans yi li ñu bëgg. ñu lu fans yi bëgg te ñun loolu lan bëgg de. waaw te industrie maanaam duo tata Titi. ak sunu yaay Viviane. xanaa xamoo ne foofu woy fi na Viviane naan. uppal xaw ma Viviane xaw ma lan ak lan fuñ bàyyoon Titi mu ñëw ne leen. soxna Jaara yaa bën géej mbaam mu laan ma naan wal ku bëgg ndawal taalil tu bi yaatu na baawaan Viviane xam nga loolu Titi bu ko fa ñu son loolu day neex ba de dañ ko loolu lañ bëgg di lu doy waar lay doon. no duo bi moom faaw mu am Viviane ak Titi. non duo bi il faut gars yi yéen a ko war a réclamer. sénégalais yi bàyyi leen di bàyyi waykat yi. ñuy def lu leen neex. yéenay public bi. jaajëfati. moo def lii produit yi nag bari na dama leen koy tempal tey dama leen di wan ciseau bi suba ma am lu ma leen wan dëgg neexul sponsor yi dañoo bari ñoom rox lañ bëgg soxor musóor lañu taamu kon tubaarikàl la léegi damay dëppoo di leen wax prix gi benn par benn gis nga bii Kumba extension moo fi jaar sama waa ji léegi dama leen di wan rek ciseau bi produit bi rosa bi keroog moom laa def rubi bi Natacha sama doom ji maa ngi lay nuyu keroog rosa bu rouge bi laa def dëkk bi yëngu damaa xuloo woon ak waa ji waaye ba ma rëkkee tubaarikaal la rubi bi waa ji damaa woo ne ma lii lakk la wala xam la ma ne ko dar ba ñuul mu ne ma je t'aime et je t'aimerai pour toujours ma ne ko nañ juboo tubaarikàlla nag rosa bi nag pour nga def ko mu fël
il faut nga am ay lèvres pulpeuses boo amul lèvres pulpeuses doo ko mën a rosaawu comme yii rek waaw bii tubaarikàlla sama golos bi ngeen ma doon laaj tout le temps mu ngi nii joor la mu ngi nii joor bii laay laal bu ma laalul bu kumba extension mais joor bi nag pour nga laal ko il faut nga am ay lèvres pulpeuses boo amee tuñ yu ndaw yooyu yii nii doo ci mën a bokk jëlal li joor baa ngi nii wuyul léegi nga def lu mu dégg nit ñaa ngi fay ay millions yàlla may ma ko gratuit jëlal li oh my god das ist sehr schön oh my god Oh my god. oh my god Oh my god. yooyu lèvre pulpeuse fay million taxul sax nga am ko yàlla bàddil ma ko normal I love you Ami Collé Dieng de xanaa dafa xam ne Sénégal boo fi injuré public dañ la yóbbu camp pénal Ami Collé de bi mu duggee Sénégal ba tey seetlu ngeen li ma seetlu Ami Collé saaga nday yu ñaaw yi mu doon saaga Europe Ami Collé defu ko Sénégal Ami Collé mii kaay nag ma yëgal la maa xam ngeen ne Ami Collé dara jotu dara seddaay baa ko jàppoon nag fële dafa sedd man dinaa jot sama lumière sax waaye bu boobaa amul problème man loo wax baax na dana ma nit ci sursi Sénégal gii Ami Collé man de bi mu ñëwee ba léegi daal mi ngi di yóg doom ji di way Ami Collé looloo baax de fii ba fi saaga moom laaj ma man mii nga xamante ne dama demoon Ami Collé kaay gis nga ki la indi monsieur le maire bi dalaa déey Sénégal gii boo fi ñëwa Ami Collé doon na saaga ay ndey man ba saaga yi di ma miir man may wëndeelu Ami Collé bi mu ñëwee Sénégal ba tey da ngeen gis Ami Collé saaga Ami Collé procureur laa ilaaha illallah tey ndooy ay procureur ndooy je vous en prie ndooy je te remercie ndooy réew mi ni nga fi taxawee teg nii réew mi ba kenn du fi def Ami Collé nekk ca Europe saaga nday dagg nday ñàpp nday def lu ko saf Ami Collé bi mu ñëwee Sénégal ba tey ku dégg Ami Collé saaga daggal ma vidéo bi laa ilaaha illallah ñii kafuñu li lay wan ni ñii kafuñu dafa am kaso bi ku ma fa fekk tànk bi dafa damm double fracture ñu ni ko yow da ngay toog da ngay xaar am koo xam te ne dafa feebar ba ñor xob ba mel ni banaana bu nëb ñu ni ko da ngay xaar am ku accouché indi doomam ñu tegaale ko fa waaye yow xolal kon ñooñu xolal ku am Alzheimer ay reer leen def dan lay jàpp yow doo foo xam nga ni boo fa saagaa ñu jàpp la fajar ma jot sama lumière xale yi dagg nañ ko xale yi sëñ ma duuli mayee seen maam dagg leen ko ba suba dama bëgg a jot sama lumière moo tax nag ay wax duma ci jóg ay wax laa bëgg yéey borom natt bi woote